Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala maulana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bokku julit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu ak ci koor gi nga xamantene ñu ngi ci fukk fan yi ñëk yi nga xamantene ponku la ci ponku islam bi nga xamne suñu borom mo ñuko diggal comme niko yalla waxe ci alquranul karim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alalazina min qablikum la'allahum tattaqun. Yalla wax ne yeen gaay gem yalla faratal na ci en koor niki numu ko faratal won ci ga yi nga xamantene ñoo leen jitu ngi ngeen am taqwa ragal ragal yalla nak ban ko laaje cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne mom moy nga top yalla nimu nexe yalla nga def ndigal yi bay tere nimu nexe yalla mais pas comme yow nimu la nexe kon jeexete lu koor mom moy ragal yalla yalla nañ ko yalla defal wayit ñi yalla wax ne koor man mako diglé waye man yalla man makoy fayal sama bop ñu gis ne fukki fan yu ñëk yi dafa nek yërmëndé yalla ñu yalla dafa yërmëndé bobu fukki fan ci téggu mu nek jéggelé bakkar yalla ñu yalla jéggel suñu mbolé bakkar waye fukki fan yu mujjii nek gorël safara ñett maqam yalla ñu ci yalla rang yëpp yalla dafa ñuko ci biir wër koor kon ñu leen di balax ci koor gi di leen balax ñëpp di leen ziyara di leen ñaanal yalla yitt di sakku ci yeen ñaan kon tay inshallah ñu ngi bëgg ñëw ak yeen ci liaison bi nga xamantene mom la suratul ikhlas am ak salatul fatihah manam sar bi nga xamantene moy ikhlas di ba'uz billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ana ban liaison la am ak salatul fatihah bi nga xamantene mom moy salat de l'ouverture di allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ghliqa wal khatim lima sabaha nasir aqbila wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim kon inshallah ñu commencer dal di woné liaison bobu nga xamantene mom la salat pureté am ak digëntem ak salatul fatihah di salat de l'ouverture kon tay dañu bëgg woné la liaison manam la liaison entre surat ikhlas nga xamné ikhlas moy pureté ikhlas et salatul fatihah manam nga xamantene mom moy salat de l'ouverture salat de l'ouverture yaay deug bu ko defé tay sunu leçon bi lolou la moy dañu bëgg wone li nga xamantene moy liaison bi am entre ikhlas ak salatul fatihah ikhlas wax nañ né ñent aya la am ñent aya moy lan da ngay gis né kon dañuy am premier aya qul huwa allahu ahad deuxième aya qul huwa allahu ahad premier aya yaangi def allahus samad allahus samad deuxième aya lam yalid troisième aya mo ngi ni lam yalid wa lam yulad troisième aya walam yakun lahu kufuwan ahad quatrième aya kon quatrième aya bi mo nek ni walam yakun lahu kufuwan ahad mu nek sar bi nga xamantene wax na yalla sunu am kadante kon dañuy wax ne sar ikhlas mom moy kadante yalla na hul huwa allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad mom moy sar bi nga xamantene mom moy saru pureté nga gis ne ikhlas bi ni amna ñent aya kon ikhlas amna 4 aya ikhlas amna 4 aya muy lan muy hul huwa allah ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad muy ñent ay huruf yi nga xamne mom mo nek ci sar bi yep 47 la kon amna 47 huruf yaangi deg ikhlas
amna 47 uruf 47 uruf yi nga xamantene mom mo nek ci yep ni ci sar bi yep 47 la uruf yi amna kon 15 mom manam 15 bat la am kon uruf yi fi mo nga uruf mom moy lettre yaangi deg kon amna 15 mom kon ikhlas li moko déterminer 4 aya 47 uruf 15 mom su fekke da nga jël hein 47 mo nek ni plus 15 plus 4 da fay jox fi da ngay am 12 plus 4 mu jox la 6 fi nga am da ngay am mu jox la 16 manam 12 plus 4 mu jox la 16 nga ngoro ci 1 fi nga am 4 5 6 mu jox la 66 te ko am 66 mom moy japp ismu zat di Allah gis nga kon rien que rek 47 uruf yi nga xamantene mo nek ci sar bi ak 15 mots yu nek ci sar bi ak 4 ay nek sar soko bolé rek da fay jox 66 bi nga xamantene mom mo déterminer nek poids mystique ismulay ensemble bu ni wax Allah yaangi deug waye lima la bëgg wax ci légion bi nga xamantene mo am entre ikhlas ak salatul fatihi bi nga xamantene mom moy salat de l'ouverture nga xamantene mom moy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqqi wal hadi illa siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim lol la bëgg won fi ni toti pour won la ne salatul fatihi bobu nonu manam boko rapprocher direct ci alquran fu nek mu nga ko woné ana ban bat bu ne fa la joge alquran wati mi bu ndon wax ne yalla dafa am kadanté sar bi nga xamné mom la mom moy kadanté yalla di hul hu allah ahad nga xamanté ne yalla mo ne hul Muhammad waxal ne wala Muhammad xamal ne huwa mom kan fi article indéfini la huwa mom manam c'est indéfini nga xamne huwiyatuk yalla gi la xamal ne wala Muhammad waxal ne huwa mom kan muneko Allah al yalla bobu nga xamantene mom la lay wax ahadun ken la wala batay so fekente ne agogo ci suma waxe hul hu Allah ahad rek nga xam kan la lay wax yalla dal di continuer sar bi muné Allah yalla bobu malay wax samad ñepp dañu djublu ci mom té mom djublu ci kenn yalla mom moy samat dina ñew ci bat bi nga xamantene mom moy samat nga xamantene mom mo japp 135 nga xamantene mom mo japp 135 di yalla ñepp djublu ci mom té yalla djublu su kenn xam nga yalla mom moy ki nga xamantene aduna bi yeb buñ togon lijeenti wuñ ko mom yalla da fay tok té lol du yak ci kennam gi dara ndax bëss bi nga xamne lepp delu na ci mom fa lay taxawé di poser question né limanul mulku al yawm ana kan mom nguur ana kan mom moy ki nga xamantene mom rek mom moy yalla da fay wax ni lillahi wahidul hahar kon aji nota kon gogou nonu mom yalla mom daf koy wone di wone né mom djublu wul ci kenn té ñepp ñoo wara djublu ci mom kon samat momi non lam yelid kon mune jurul wala mu dad waye nak kenn juruko kon yalla wonana bopom yalla wonana bopom ci dimension spirituelle wonana mom jurul waye kenn juruko kon yalla wonana bopom sun don wax ni sepp ciosan da ngay gis ne kon ki kenn jurul te yiti kenn juruko walam yakun te mom nekul loho diko ñel ku fon andando ahadun mom yalla kenn la yalla kenn kon kenn na yak yalla gi nga xamne yalla daf koy wone mu ngi déterminer ci sar bi nga xamantene mom moy saru ikhlas su ko defé limu la bëgg wax fo waxna la nala ikhlas amna 47 uruf waxna nala amna 15 bat waye waxna nala amna 4 aya te lolu boko bolé da fay lay jox 66 mo la déterminer ismulahil azam bi nga xamantene mom moy allah légui nak liaison bi nga xamantene tay mom mo am entre ikhlas ak salatul fatihi mom la bëgg ñew won la ko fi ni su ko defé nak ikhlas nga xamantene waxna la mom moy saru pureté waye nak yamul nak ci saru pureté waye ikhlas mom moy sar bi nga xam moy état d'attraction mom moy fi nga xamne fa lepp dalé mom moy fi nga xamne fa lepp togué mom moy fi nga xamne mom mo déterminer nekkay ak yalla gi naxté so xolé sar gi ni yépp del la terminer so né hul huwa allah ahad del la terminer so né allah samad del la terminer so né lam yalid wa lam yulad del la terminer waye so né wa lam yakun lahu kufuwan ahad da ngay gis né yépp batay del la terminer te del bi tay mom moy si poids misigam del 4 la 4 te soné abajadda so waxé so su féké da nga né a ba ja da li 1 la li 2 la li 3 la li 4 la kon da ngay gis né ikhlas bi ni batay da fay déterminer
assise bi nga xamantene yalla mom moko assise ci lepp ak dal bi nga xamantene yalla mom moko dal ci lepp motax ya ayyatul nafsu mutma'inni irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli ibadi fadkhuli jannati ya ngi deg legui nak bu ko defé bu li ni 47 yima wax muy 47 urufi ak 15 bat yi ak li nga xamantene mom moy 4 ay boko bolé bu nek 66 kon dina jox li nga xamé moy limu ismu zat di Allah waye nak batay lam yelit bi mala wax wala mu yelat mom moy yalla jurul kenn jurul kon ni déterminé du woné kenn ayam ki di wax né yalla amul fenn fi nga xamantene fofu la jogé mom yalla rek mom moy yalla kenen du yalla fenen nit nekut yalla yalla mo ñëk yalla mo muju yalla mo feñ yalla mo nebu huwa al-awwalu wadh-dhahiru wadh-dhahiru wal-batinu wa huwa bi kulli shay'in qadir huwa al-awwalu wal-akhiru wadh-dhahiru wal-batinu wa huwa bi kulli shay'in qadir koku mom moy nga xamantene mom moy déterminer kenn nayak yalla gi waye tay su ñëw fi ni da ngay gis ne su fekke dama jël bat bi nga xamantene tay mom moy bat bi déterminer kiyam bi nga xamantene yépp dang ko mass ci kaw so ne hul huwa allah ahad allah samad lam yalid walam yulad ngay gis mom amna ci yunu mass ci souf waye def yépp ci kaw dang ko mass te lolu amna timit lumuy waré su fekke da lo bind lam yalid walam yulad ya ngi deg ki po am mystique lam yelit wala mu yulad 249 ya ngi deg kon 240 bi ni mom tamit amna lu mu tollol mom moy allah khayu ya ngi deg allah khayu mom moy 240 ya ngi deg allah khayu mom moy 240 bi nga xamantene mom nga wax ci aya bi nga xamantene mom moy gën ci aya nate allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhu ba nek ci ayatul kursi koku mom moy aya bi nga xamantene mom moy sangi aya kursi mom moy sangi aya kon lam yelit wala mu yulat rek japp na 240 waye lima bëgg wone nga xamne liaison bimu am ak salatul fatihi lima waliqa nga xamantene pour def réalisation spirituelle il faut nga jatti salatul fatihi lolou nak inshallah dinañ ko déterminer benen yoon lolou lutax lolou ak liaison bi nga xamne am ikhlas ak salatul fatihi lima waliqa da ngay gis ne so jele bat bi nga xamne lam yalid wala mulat nga xamne waxna la yenen 4 ay nga xamne mom mo compose ci bir ikhlas di hul wallahu ahad allahus samad lam yalid wala mulat rek nga gis mo nek bat bo xamne am na lu ma ci souf waye ci yeb dañ ko mass ci kaw lam yelit wala myulat ya ngi deg legi nak mom nañu mass ci tiouf ya ngi deg su ko defé mom lam yelit wala myulat mom mo japp 240 bi nga xamne waxna la mom moy allah khayu bi nga xamantene mom mo nek ci salatul fatihi ya ngi deg bi nga xamne mo nek ci ayatul kursi waaw su ko defé lam yelit walam yulad bi su fekke dang ko bastu manam dang ko talal bastu ko manam bastu moy lan moy suma jele bat bi exemple mané fi mané lam xam nga li lam la mané lam mim ya moy sur ha ya ngi deg mané ya amat lam li dal mam don mam waaw ya ngi gis ma amat lam ma amat fi manam mim kon dama ko abé fé amat fi ya amat waaw amat lam amat dal li soko compté daf lay jox 500 daf lay jox 582 daf lay jox 582 et que 582 mom mo tégal à alhamdoulillah rabbil alamin ba ngay am ci fatiha moy alhamdoulillah rabbil alamin ya ngi deg mom mo japp 582 bi nga xamantene mo nek ci fatiha bi nga xamantene lepp lu am mëngu ci bir
fatihatul kitab kon gis nga ikhlas numuy demé ci fatiha wati bi numuy demé ci ayatul kursi bi nga xamné lamet wala mi yoll mo japp 240 bi nga xamné moy allah khay khay bu nek ci ayatul kursi way nak so basto lamet wala mi yoll manam nga basuko lam mim ya lam dal waw lam mim ya waw la dal da ngay am 582 bi nga xamne mo japp alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamantene mom mo nek ci fatihatul kitab nga xamantene mom moy lepp lu am ci alquran mu ngi nek ci bir fatihatul kitab nga xamne sar bobu ñu ngi koy wax sapol masani ya ngi deg bu ko defé 582 bi ma nga bëgg won légion bi nga xamantene mo am entre salat de pureté muy ikhlas ak salatul fatiha makhluqa bi nga xamantene mom moy la salade de l'ouverture, la prière qui mène vers l'ouverture, ouais, l'ouverture vers où? L'ouverture vers Allah, l'ouverture vers toutes les portes divines, ouais, l'ouverture vers l'espiritualité, l'ouverture pour savoir la quintessence spirituelle de Dieu subhanahu wa ta'ala. Yang deug su ko defé bo jëlé 582 bi ni nga xamanteni wax na la bo basto talal lettre yi bi nga xamne mo japp ci lamet wala mi yulal so ci dolé uruf yi nga bas 34 lay tollol 34 bi bok ci dolol da fay jox 616 bi nga xamantene mom moy salatul fatihi yaa ngi deg Allahu akbar kon su fekke neena duma jël li ma bastu ko buma ko basso da ma jox 582 e que 582 bi bok ci bo additionné uruf yi nga bastu 34 yi plus 34 hein li da ngay gis da fay jox 6 li 11 la fi 16 mu jox la salatul fatihi koku moy salatul fatihi bi nga xamantene mom moy salat ouverture nga xamantene mom mo japp 616 waye nak nek turu yalla bu ni wax razaqu nga xamne moy 308 bu ni multiplier par 2 mu jox la 616 kon gis nga salatul fatihi luma amé solo gis nga liaison bi nga xamantene mom la ikhlas am ak salatul fatihi lima akhliqa kon salatul fatihi lima akhliqa lu wer la lu baye ko ci alquran la benen di len def benen video am di len wone ay alquran bu nek ban bat la determiner ci salatul fatihi lima ulqa nga xamantene mom wax na mom moy salat bi nga xamantene kep ko bëgg def réalisation spirituelle il faut que nga japp salatul fatihi lima ulqa lolu mom on l'affirme lolu mom on l'affirme te lolu borom xam yep dajé nañ ci wax né lolu amul ben wérante niki salatul fatihi salat de l'ouverture la ouverture ci lan waya bi mëna ci pay yalla bi nga xamne mom mo pay yalla bu sel bi kon da ngay gis né salatul fatihi bobu non nga xamé né mom moy allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaha ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم مولا موم موي صلات ديغا خامتاني موم موي صلات دو لوفرتور واي وانا ليجون نمو امي ليجون موم اك اخلاص بيغا خامتاني موم موي صلات دو بيورتي nga xamantene deug deug da fay woné kenn ak yalla gi won sel ak yalla gi won yalla rek mom moy yalla kenen du yalla fenen du yalla kon réalisation spirituelle bi nga xamantene mom mo am ak surat pureté gis nga won na la fu mu jige bo jëlé bat lam ñëlit wala mu yulat soko basto talal ko da fay lay jox 582 bi nga xamne mo japp alhamdullahi rabbil alamin fele ci fatihatul kitab deug deug kon la mérite wala mérite bobu non mom waxna la né mom moy certifié poids mystique bi nga xamantene moy allah khayyu khayyu ba ca ayatul kursi kon gis nga ikhlas numuy démé ci kursi sang ay gis nga ikhlas numuy démé ci salatul fatihi moy salat de l'ouverture bi nga xamantene moy salatu alal nabi bu gën ci salatu alal nabi nakte mom boko jappé dina la yobbu am ci pay yalla bi nga xamantene moy pay yalla bu sel bi deug deug lolu kon 582 bobu non bo ci additionné uruf yi nu bassu ci lam ñëlit wala mu ñëlit nga xamne 34 uruf la plus 582 daf lay jox 616 bi nga xamne mom moy salatul fatihi lima akhliqa nga xamantene mom moy allahumma ya ngi deg allahumma salli ala sayidina muhammadin allahumma salli ala sayidina muhammadin nga xamantene li poids mi sigam rek etal a 763 allahumma salli ala sayidina muhammadin Al-Fatihi lima ughliqa Allahumma salli ala sayidina Muhammadin Al-Fatihi lima ughliqa nga xamne mo japp 1622 muy poids mystigam Allahumma salli ala sayidina Muhammadin 763
الفاتح لما أغلق وينك ذي أمر والحاتم لما سبق والخاتم لما سبق بيغا خامتني موم موي جاب 1551 والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق غا خامتني مو جاب 591 والهادي الى صراط المستقيم والهادي غا ام والهادي نيسال يونتي موم موي يونتي موم موي هادي يونتي موم موي يونتي بي يونتي بي صلى الله عليه وسلم دا فاي موم da fay woné yoon bi nga xamanteni mom moy jëmele ci ñub waye nak hul inul huda hudallah ñub nak ñub ak yalla waye yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mën na tektele yoon bi nga xamanteni mom moy jëmele ci ñub wal hadi ila siratikal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim bi nga xamanteni mom mo japp 1309 wal hadi ila siratikal mustaqim waye tegu wa ala alihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa mikh darihi alawin bi nga xamantene mo japp 1877 yaa ngeen kon salatul fatih mi ngi ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin 763 wa al fatih lima ulqa 1622 wal khatim lima sabaha 1551 nazil haqq bil haqq 591 wal hadi ila siratikal mustaqim 1309 wa ala ali haqq qadrihi wa miqdar 1877 lini soko soko bolé mo lay jox chiffre bi nga xamantene mo jaf salatul fatih nek 77 13 yangi deg suko defé lini bo na la kon liaison bi nga xamantene mom la salatul fatih ma ulqa am ak suratun ikhlas kon li lan don wona tay ikhlas mi nga xamne waxna la mom amna 4 aya amna 47 huruf amna 15 bat soko bolé lol yépp nga additioné ko manam 47 huruf yi ak 15 bat yi ak 4 aya daf lay jox 66 bi nga xamne mo japp ismu zat di allah suko defé nak ikhlas bobu nga xamantene lolou moy pureté nga xamne moy walene yalla rek moy yalla kenen du yalla fenen du yalla waxna la ikhlas mom yep lu mu signifier dafa signifier ci del mi nga xamne moy japp kat di woné assise di woné dalak yalla gi comme lu yalla wax ci alquran ci sotun fajri ya ayyatuhal nafsu mutma'inni irja'i ila rabbika radiyatan mardiyatan ya nga deg legi suko defé manela bo jélé bat bi nga xamne moy lam yalid walam yulat boko jele koku mo japp 240 mi nga xamantene da fay tolok Allahu qayyu qayyum ba ngay am ci aya yi nga xamantene moy sang aya di ayatu kursi di Allahu la ilaha illa huwal qayyul qayyum bamu jeex khayul qayyum bobu nun Allahu la ilaha illa huwal qayyu qayyum Allahu qayyu qayyum kon 240 la legi buma jele lam yi wala yor ma dal koy talal bastuko manam nga jël la mim bamu jeex lolou yeb daf lay jox 582 bi nga xamne mo tolok alhamdullilah rabbil alamin ma ci fatikatul kitab ya nga gis kon ikhlas numuy rabante ay numuy rabante mod yi nek ci alquranul karim donc 582 bobu non bamu ko jëlé dama ci tolok huruf yi nga xamantene mom nañu bastu mu tolok 34 huruf ma dolé ko ci 582 mu jox ma 616 bi nga xamne mo japp salatul fatih al mahliqa depuis prière qui mène vers l'ouverture voilà l'ouverture vers où vers toutes les portes divines vers la quintessence spirituelle de Allah bi nga xamne moy allahumma salli ala sayyidina muhammad al fatih mu japp 763 wal khatim lima ughliqa 1622 wal khatim lima sabaha 1551 nasil haqq bil haqq 591 wa ala ala qadri miqdar wal hadi ila siratikal mustaqim 1309 wala ala qadr miqdar 1877 bi nga xamne moy satul fatih dama walifa mom na ñu joxon cheikh ahmed tidiane mom mi nga xamantene mom moy khatimul katmil wilayati mom moy ki nga xamantene deug deug lepp luy doté ko ci haqqatu muhammadiyatu mom mi ngi té mu doté ko ci pay ahmadiyatu mom moy ki nga xamantene mom moy tebbaté mom moy ki nga xamantene deug deug mom la cheikh al islam al hadi ibrahim di wax ni fa madhu sheikhi awradi nga xamantene cheikh ahmed tidiane deug deug amna fenen sax fu cheikh ibrahim nias di waxé né mahakat zati sheikhi wa awsafin lahu awsafi ya ngi deg kon di wala né prière bi ni di nek prière bo xamantene kep ko japp dina la yobbu waye nak yobbu la fan ci yalla mi nga xamantene mom rek moy yalla kenen du yalla fenen du yalla mbokk yi ñu ngi leen di ziyara di leen nuyu di wax né li ni eutulari bi lu xam xam seen mbokk cheikh ahmed tidiane lepp lu ci djub
ci sunu borom la way lepp su deung ci jambu jambu xeba bi la dina ñewata gi nak ci inshallah salatul fatihil makhluqa won len ci ay ay mbir won len ci baat yi bu ci nek naka la meuna deme inshallah ci katanu yalla sunu borom assalamu alaykum wa rahmatullah.